الحمد لله الكريم ذي المنن على استغالي بفروض وسنن شكرت لأنه خساخني لوطن به نفى ما خني وقالني إلي بالتحلي من بعد ما حسب بالتخلي وجرني في الهلوم والفوز والحمل بالمعلوم ثم الصلاة بالسلام تبعا على الذي قصدي أن أتبعا على الذي من بمرادي اقتدى في السر والجهر يكون مهتدى للمدينة بأمر ربي فصان دينا وسيلتي لمالك الرفيع محمد خير الورى الشفيع وآله وصحبه النجوم الخير النفوس والرجيم هذا وإن اليوم يا وهاب خيرك في دارين لا أهاب. jërëjëf ñu ngi leen di nuyu di leen di fay di leen ziar bu baax. waaw man maay professeur Serigne Moussa Badiane di coordonné UFR bii nga xam ne moom moo tudd UFR des sciences et métiers de la santé man nag médecin laa de formation. am spécialité bi ñuy wax biophysique ak médecine nucléaire. UFR bi ñu ngi ko xalaat ci jamono yi Covid bàyyeekoo ci benn waxtaan boo xam ne professeur Serigne Maguette Guèye moo ko amoon ak Serigne bi ci la ñu xalaat sos UFR bi di UFR santé ndax jamonoy Covid bi wane na ne dëkk bu nekk war ngaa jël ay matukaay am ay fajkat yu mat sëkk ndax Covid bi wane woon na ne ku amul donc ay fajkat ak ay jumtukaay situation yenn saa yi dina toll foo xam ne di nga sonn lool. ginnaaw loolu nag projet bi dañ ko dëggaat bu baax a baax nga xam ne UFR des sciences et métiers de la santé comme ni nga xamee ne UFR wala faculté yi jàngale wàllu faj ni muy tëddee noonu lañ ko tëralee nga xam ne liñ ci xalaat mooy département médecine département boo xam ne affaire bëñ lay jàngale maanaam dentaire département boo xam ne pharmacie ak département boo xam ne lépp lu jëm ci sciences infirmières et obstétricales yàlla dogal na nag li ñu tàmbalee mooy département sciences infirmières et obstétricales moom mooy tax ñu former ay infirmiers ak ay sages-femmes waaye li ñu mëbët mooy donc tëral yeneen département yi comme ni UFR santé yi wala faculté de médecine yi di taxaw. وقمت مجذوبا إليك منك بك عليك. waaw UFR bi ñi ko xalaat également sos ko ba mu taxaw ñëpp ay borom xam-xam lañ ci wàllu santé man professeur titulaire des universités la ànd ko ak ay sama yeneen naataango yoo xam ne ñoom ñoo liggéey bi kon lépp loo xam ne dañ koy def dañ koy yoonal bi nag mi ngi tàmbalee ci dëppoo ak sart yi nga xam ne moom lañ tëral ci réew mi yooyu yëpp ñu ngi koy respecté ak sart yi nga xam ne moom lañ tëral ci organisation njàngalem faj fii ci kuréel bi nga xam ne moom moo ñu gànk ñun ñëpp mu di CEDEAO yooyu yëpp ñu ngi fexe ba dëppook yooyu loolu moo tax ci yoonal bi li ñuy wax habilitation nga xam ne ANAQ moom moo koy jox université yi donc ñu ngi ci biir habilitation boobu université bi am na ko UFR santé bi ci la bokk waaye tamit li nga xam ne moom la ñuy wax accréditation diplôme yi nga xam ne ci processus bi lañ nekk fi mu nekk nii di ñaan yàlla dimbali ñu ba lépp sotteeg jàmm kon lépp li nga xam ne moom mooy yoonal ñi ngi ci ministère de la santé boobu ngay wax
seen loxo génnul ci formation bi ñuy def ndax ca tàmbali bi ñëw nañ fii ay yoon yoo xam ne saa bu ñu leen soxlaa dañ leen di woo hôpitaux yi nga xam ne étudiants yi tamit fa la ñuy defee seen stage ak seen formation yi dañuy dafa nekk ay kuréel yoo xam ne ñu ngi relevé wu ci ministère de la santé lañ bokk ñooñu tamit seen loxo mi ngi ci kon vraiment loolu moom amul benn inquiétude. ya kaamil asifaati lakastakaytu kasratal afaati. yu am diplôme fii waxuma la ci Sénégal waaye lu weesu Sénégal donc au niveau international dana fa mën a exercer. bika arumul yawma an akuna mimman abahu li xayrika rukuna. lu am solo la ndax UFR santé maanaam barab bi nga xam ne moom fa la ñuy jàngalee wàllum faj mënul dox te lënkaloowul ak barab yi ñuy fajee muy maanaam hôpital yi districts bi nga xam ne moom moo fi ne clinique yi privé yi nga xam ne sax ñoo fi ne léegi nag kuréel yooyu dañoo seq ak université bi li ñuy wax ay convention boobu ñu tëral ko ñu tëral ko ci li ñuy wax convention hospitalo-universitaire maanaam convention diggante université bi ak barabu faj yi mooy tax étudiants yi mën dem stage ci barab yooyu mooy tax ñi nga xam ne ñooy liggéey ci barab yooyu di mën di jàngale si université bi mooy tax ëllëg université bi sax bu amee koo xam ne dafa bëgg mu nekk ci hôpitaux yi ñu mën ko faa dugal ci nu mu gën a yombee donc convention yooyu daanaka Touba moom amul benn hôpital boo xam ne génn na convention boobu district bi tam mi ngi ci biir convention boobu donc danga may occasion sax ma sant leen gërëm leen ci jàppandal bi nga xam ne moom lañ def ci liggéey bi ndax ñu ñuy jàppale bu baax a baax ci directeur d'hôpitaux yooyu sax am na ci ñoo xam ne ñu ngi ci biir conseil du UFR bi nga xam ne moom mooy kuréel gi dogal ci biir UFR bi dañ leen ci boole nga xam ne du ñu réeroo kon loolu moom nga may ma sant leen sant ku mel ne docteur Moustapha Sourang directeur Cheikh Ahmadoul Khadim docteur Dey Maguette nga xam ne moom moo nekk médecin chef district bi ak ñoom madame Mbacke ak ñoom ñëpp dëgg ak Fawzeyni sant leen bu baax a baax ci collaboration bi. wa fi xadim bi jaay Fatima salli ala abimu wal ali. waaw formation bi li ko ŋànk moom la ñuy wooyee système LMD. système LMD boobu moom dafa nekk am ay chartes yu leer di wax kan moo war a jàngale ci lan donc formation bi ñuy def nii département bi nga xam ne moom moo tàmbaleegum diplôme yi muy génne ay diplôme licence la donc jàngalekat yi nga xam ne ñoom ñoo fiy ñëw foog ñu méngoo ak charte LMD boobu am profil ak niveau boo xam ne danañ mën a jàngale ci niveau licence yooyu ñu ngi sàmmoo ak loolu ba tax na ñiy jàngale fii ñenn ñi ñu ngi jàngale ci ay enseignants ci yeneen université yi lañ ndax également ma wax ko am nañ ay convention ak université Cheikh Anta Diop université Gaston Berger université Bambey université Ziguinchor may sant bu baax a baax suñu mbokk université Cheikh Anta Diop yi suñu mbokk université Bambey suñu mbokk université Cheikh Gaston Berger yi nga xam ne seen loxo jugul ci liggéey bi ñu ngi bokk ci enseignement yi ñu ngi bokk sax ci jury yi nga xam ne ñoom la ñooy délibéré examen yi également yenn enseignement yi ñoom seen bopp ñoom ñoo nekk sax ay responsable yenn enseignement yi waaw yi nga xam ne ñoo gën a kawe ci seen i domaine ñu tànn leen ñu nekk responsable enseignement fii di saytu yenn matières yi donc képp koo xam ne da nga fiy jàngale vraiment dinañ fexe ba charte yi nga xam ne moom lañ tëral nga mën a dëppoo ak moom. wa fi zunubi wa taqabbal amali wa liyahab khayra munan wa amali. waaw fi mu nekk nii nombre officiel bi fi nekk 2026 bi dañuy toll ci 171 étudiants 171 yooyu yaa ngi am ñiy def science infirmière 63 ñiy def maanaam ñi bëgg a nekk infirmier ak ñi bëgg a nekk sage-femme nekk toll ci 43 ñi nga xam ne nag tronc commun lañ nekk maanaam ñoom ñu dañ leen a booleegum ñi nga xam ne mooy première année ñoom ñu ngi toll ci 65. kun mu'mini ya dal jalal min kulli su'in wa adabin wa dalal. waaw lim bi en fait UFR bi mi ngi tàmbalee en 2023 ci 43 étudiants
2024 106 étudiants, 2025 151 étudiants, 2026 ñun toll ci 171. Donc dafa am benn croissance boo xam ne moom la UFR bi am ci nombre d'étudiants yi muy jël maanaam li ñu naan boo bëggee dox bu wóor da ngay dox te da ngay dox ndànk-ndànk. Donc moom dañoo bëgg qualité tënk enseignement bi ci qualité ba tax na nombre bi nga xam ne dañ koy jël toujours dañ koy saytu ba mën a xam wóor ñu ne ñii bu ñu leen jëlee mën nañ leen jox liñ laaj formation mën nañ ko jox àqam ba ñuy génn loolu moo tax croissance boobu donc ñu koy defee noonu. waaw loolu moom mooy suñu fierté maanaam sumb dara ba mu sotti loolu sant yàlla la ndax comme ni nga ko waxee nombre bu ndaw boobu ñu tàmbalee 43 yooyu tey am nañ ci fanweer ak benn yoo xam ne maanaam am nañu gradu infirmier ak ñi nga xam ne am nañ gradu sage-femme mën a exercer loolu wax dëgg sant yàlla ci 31 yooyu am nga ci 14 infirmiers am nga ci 17 sage-femme donc loolu moom sant yàlla la mooy liggéey bi nga xam ne liggéey bu am solo bi nga xam ne équipe bi nga xam ne moom laa àndal yëpp def na ko diggante 2023 ak léegi ci doomu aadama yooyu fexe ñu leen jëlee niveau bac formé leen ba tey ñu am seen métier ñu di liggéey loolu nag day tàmbali bi gis nga ni ma la wonee croissance su effectif yi donc at bu jot dinañ génne plus ci ñi nga xam ne mooy doon ay infirmier ak sage-femme le temps que département yi nga xam ne moom la ñu war a sos ñu daal di leen di installer. waalimi wa aliman yu'inuni wal takfini jumlata ma yuhinuni. critère d'admission yi benn bi ci njëkk mooy baccalauréat moom ndax jàng mi dafa am lu ko tënk ay loi ay règles yoo xam ne ñoom ñoo ko tënk te ci loi yooyu boo bëggee dëppoo ak moom premier critère bi moom pour nekk am diplôme ci filière bi département bi nga xam ne moo amagum pour dugg fa mooy am le baccalauréat ñaar également fexe ba kàllaama bi nga xam ne moom la ñuy former nit ñi ci domaine santé fii ci réew mi étudiant bi mën ko dégg donc bu fekkente ne étudiant bi amul sax baccalauréat boo xam ne dana ko permettre mu dégg langue bi kàllaama bi ñuy jàngalee correctement am na feneen fu mu mën a jaar ñu demee fi ñuy wax cycle préparatoire ba mën a nekk à niveau ci langue bi ak ci matières yi pour mën a dugg ci UFR bi donc daal bunt bi mooy am baccalauréat ci département bi nga xam ne moo njëkk am benn département lañ tàmbaleegum muy département sciences infirmières et obstétricales yeneen département yi ñu war a ubbi mooy département de médecine département de dentaire département de pharmacie loolu nag ci université bi ni muy doxee di ko màggee ci la ñuy ubbee ndànk-ndànk département yi. alhamdulilah université bi am na ay infrastructures yoo xam ne université yu bëri mën nañ ko ñëwee donc ndax bu nekkee ay salle de cours am nañ ay salle de cours am na UFR bi am na salle de documentation yoo xam ne étudiants yi mën nañ fa dem di gëstu ñi am nañ ay sax ay genre jongante yi ñuy organiser seen biir di ko def ci salle de documentation yooyu UFR bi am na également li ñuy wax salle informatique boo xam ne équipé nañ ko UFR bi également bu dee comme santé la ñuy jàng am na li ñuy wax salle de simulation mooy permettre nit ki nga xam ne dafay jàng faj wala mu jóg directement di jàngee ci jëmmu doomu aadama day jàngee ci ay li ñuy wax mannequin ak yu demee noonu nga xam ne ci lay jàng piqûre ci lay jàng ay perfusion jàng ci ay accouchement jàng ci xeetu jàng yooyu yëpp ba bu demee ci nit maanaam du ko mën a lor
même consultation bu ko xamee ne étudiant bi bu koy jàng dañuy organiser lu demee nekk consultation dëgg nga xam ne moom day nekk simulation lay doon waaw salle de simulation yi am na pour ñi nga xam ne ñooy jàng sciences infirmières am na pour ñi nga xam ne ñooy jàng sage-femme te li ci jar a sant yàlla mooy ñi nga xam ne sax dañuy def pour doon ay médecins mën nañoo jàng ci salle de simulation yooyu donc loolu lu am solo la ñu ngi ciy sant nag bu baax loolu sëñ Ahmad Badawi ndax dès le début biñ ko waxee ne ko lii la laaj pour ñu mën a former ñi moom dëgg-dëgg hésité wu ci dara waaw soññe ci bu baax a baax donc ba équipement yooyu alhamdulilah ñu am ko. wa bi gadaban anina ya mughni yàlla maghfiratukal ci UFR bi effectivement day dox comme ni yeneen UFR yi di doxee ci réew mi di def li ñuy wax ay activités d'animation scientifique yooyu dafa am solo ndax ci la ñuy former yenn étudiants yi ci yenn yi mu ngi mel ne étudiants yi tey dajaloo daal ne dañoo bëgg a waxtaanee benn feebar daal di woo ay borom xam-xam ñu ñëw toog ku ci nekk jox si sa xalaat ak yu demee noonu loolu dañ ko fiy def régulièrement am ay laboratoire yoo xam ne ñoo ciy accompagner étudiants yi rawatina ñi nga xam ne ñooy L3 yi génn également ñi nga xam ne ñooy jàngale yenn saa yi tamit kuréel yu mel dañuy dajaloo pour mën a yokk seen xam-xam li demee ne que ay ateliers sur le LMD def nañ ko fi lu demee ne que ay ateliers sur les sciences infirmières et obstétricales dajale ci université Sénégal yëpp defee nañ ko fi lu demee ne que également formé ñi nga xam ne ñooy encadré étudiants yi ci stage ci hôpitaux yi dajale leen fii ñoom ñëpp formé leen jox leen ay attestation donc yu demee noonu yëpp université bi da koy def yeneen activités yi muy li ñuy wax service à la communauté nga xam ne xidma lañ ko mën a tuddee étudiants yi moom dëgg-dëgg ñu nambatal leen ci bu baax a baax gis ngeen activité de don de sang yi nga xam ne ñu ngi koy organiser di participer ci nettoyage seen di setal seen barab yi ñuy jàngee yooyu di li ñuy wax service à la communauté ñoo ak di dem ci également màggal yi gàmmu yi di dimbale également ñi nga xam ne ñoo fa nekk di leen jàppale ci wàllu santé di loolu moom te dëgg-dëgg nekk na loo xam ne lu ñu tàmm la lu ñu nampatal étudiants yi la ci biir UFR bi bu weesoo loolu li ci des mooy activité pédagogique yi nga xam ne moom mooy njàng mi nga xam ne moom dañ koo tënk ci programme ñu ngi koy def toujours leneen li aussi nekk activité de recherche nga xam ne moom li ñu naan c'est embryonnaire développé gul ci université bi bu baax a baax waaye au moins tàmbali nañ ko ndax am na benn travail d'enquête sax boo xam ne de recherche boo xam ne étudiants yi defoon nañ ko ci wàllu don de sang di xool lan moo tax nit ñi duñu sawar a maye deret ak yu demee noonu nga xam ne ay gëstu yu am solo la yoo xam ne ñoom tàmbalee nañ ko yooyu itam lu ñu war a encourager la dans le long terme voilà. jàngu faj moom du jàng boo xam ne da ngay toog ci classe ak tableau rek déedéet. moom dafa nekk jàng moo xam ne diggante université la ak hôpital waaw maanaam noonu la donc dès la première année étudiants yi bañ tàmbalee ci première année bi rek bañ dawalee tuuti rek lañ commencé am ay stage noonu lañ koy doxalee ba ñuy génn kon moom jàng mi moom sa tànk du jóg hôpital waaw moom noonu lañ ko defee ba fi mu nekk nii promotion bii génn fi mu nekk nii nga xam ne ba léegi ñu ngi ci hôpitaux yi nekk ci ay barabu stage yi di ñaan ñoom ñëpp ñu inséré wu bu baax a baax dans le système te am nañ ci yaakaar bu baax ndax benn formé nañ leen correctement ñaar également ñëpp am nañ yéene ci produit yi nga xam ne moom la université Serigne bi di génnee. Ya Rabbana ya Rabbana ya Rabbana ya Rabbana. loolu mooy jàngale particularité enseignement bi nga xam ne moom la ñuy def fii ci wàllu santé mooy module boo xam ne nit ki def ciy jàng wàllu éthique ak wàllu valeur islamique ak diine loolu moom dafa am solo te étudiants yi tamit sopp lool njàngale moomu parce que loolu lu ñu évaluer la
ñu laaj leen ci ñoom seen xalaat ñu gis ne jàngale bu ñu sopp la te di sant aussi ñi nga xam ne ñoom ñoo koy jàngale yu demee ni que sëñ Ñang sëñ Mbàkke ñoom ñoo koy jàngale donc ñoom sëñ Sam ñoom ñoo ci doon réfléchir biñ ko xalaatee ba noppi nag ñu xool nan la ñuy fexee ba étudiant bi nga xamee ne jàng na fii lu koy wuteelee ak étudiant bi nga xam ne feneen la jànge ndax bu doon dafa yem ci jàng rek étude islamique boobu boole ko ak njàngam mu génn kon du am benn jeexital ci moom xañ na ci jëmmam rek lay kii waaye ci du am lu ko mandargaal loolu moo tax dañ ko def li ñuy wax supplément au diplôme ab certificat la boo xam ne nit ki day am diplôme am ci wàllu santé ba pare am certificat en science islamique ci nga xam ne bu boobaa buy moom ut liggéey fenn mën naa teg diplôme am ba pare ne am naa leneen lu ma ci boole waaw loolu moom mooy particularité bi fii moom ci université bi muy innovation bu am solo waaw jërëjëf première promotion bi dëgg-dëgg formé nañ leen ni ñu leen war a formé te dama leen daan soññ ci tàmbali bi ne leen université bi ni ñu ko tëralee war na leen mën a yee ci lu bëri parce que université boo xam ne murid yi ci boppam ku ci nekk la nga am moom nga joxe ngir mu taxaw sëriñ bi bëgg ñu dimbale leen ba tabax leen def leen ay nit ñoo xam ne dañuy mën a defar seen àdduna defar seen àllaaxira man ne leen toujours dama leen doon soññ ci loolu may leen donc yéen lan mooy seen devoir ginnaaw yéen jàng rek lañu leen sant ak kaay leen ñu former leen donc yéen fexe leen ba ñooñu defal leen loolu waaw sëriñ bi leen defal loolu ngeen fexe ba siggil ko ni ngeen ko mën a siggilee mooy lépp luy yàq ngeen moytu ko lépp luy defar ngeen nekk ci donc loolu toujours dama leen ci soñ dama leen daan wax sax ne bu ngeen gisee benn vis sax buy wadd ci chaise taxaw leen ngeen defar ko mu doon seen participation ginnaaw yéen amu leen leneen lu ngeen participer kon nag def leen loolu na nekk seen noonu laa leen doon soññee kon bu mu leen di dénk loolu laa leen di dénkaat amul leneen leen kat fàttaliku leen toujours effort ak sacrifice yi tax tey ngeen nekk li ngeen nekk nañu fàttaliku saa su ne effort ak sacrifice yi tax ñu nekk li ñu nekk bu ñu ko fàttalikoo rek yaakaar naa du ñu décevoir danañ fexe ba du ñu décevoir kenn ci seen liggéey mais également danañ suturaal seen bopp ci lu bëri voilà. waaw loolu sëriñ bi ci boppam moom moo tànn tur boobu loolu nag yaakaar naa lu rëy la ndax sëriñ bi bu demee ba tànn ku mel ne sëñ Issa Diène tuddee ko promotion boo xam ne mi ngi génn mooy maanaam utal na leen turandoo waaw utal na leen turandoo nag dañu naan jikko ji waaw dafa war a wàll yaakaar naa ki ñu ko tuddee ay jikko waaw ñoom nañ fexe kon ba jikko yu nga xam ne jikko yu tedd yi nga xam ne moom lañu war a roy ñu fexe ba roy ko ba nga xam ne comme ni ma ko waxee léegi rek fàttaliku sacrifice yi nga xam ne moom la nit ñi def moom la murid yi def moom la sëriñ bi def pour tey ñu doon lañ doon mu utal leen nag tur bu sell kon ñoom saa su neen seen xel na dem ci loolu na nekk seen soññ seen giiru dund suñ ko defee rek yaakaar naa benn danañ jëriñ nit ñi jëriñ seen bopp ba pare danañ yokk ndax bu ñu leen formé nii tamit mën nañoo continuer donc di avancer donc loolu moom yaakaar naa lu am solo la. wa najini min zulmi kulli zalimi wa sharri kulli jahilin wa alimi. yëg-yëg bi de mooy yaakaar naa bi ñu demee ci sëriñ bi lam ñu waxoon rek da ngeen am tawféex da ngeen am tawféex kon ñun amul lenn daal yaakaar naa lu ñuy def loolu sant ndax liggéeyu sëriñ bi bu la yàlla dimbalee
ba nga jege ko rek yaakaar naa tawféex la rawatina nag sa loxo taq ci bu baax a baax kon ñun dañ ci sant bu baax a baax di ñaan yàlla sunu borom mu may ñu ngërëmal Serigne Touba loolu daal yaakaar naa amul leneen lu ko gën a rëy waaw ñun ak cant daal lañ ko def ci loolu tamit nga may ma sant aussi équipe bi nga xam ne ñooñu accompagner ci liggéey bi di ko tàmbali ci ki ngay xam ne moom mooy chef de département bi nga xam ne moom moo ubbi muy docteur Makhouredia Thiam nga xam ne réew mi yëpp xam nañ ko ci domaine boobu Sadio Diallo nekk chef des services administratifs UFR bi donc lépp luy yoonal mu nekk ci dëgg-dëgg ci góorgóorlu bu baax ba ci suñu assistante bi soxna Ndeye Yande Seck ak également docteur Mamour Sène xam ne ci biir Touba rek lim ci liggéey am na solo ci wàllu santé nga xam ne moom it dafa bàyyi lépp ñëw ànd ak ñun ci liggéey boobu Balla Mbacke boobu également donc bu ma limee damay juum waaye ñooñu moom vraiment nekk ñoo xam ne dañ ñoo accompagner bu baax je tenais vraiment à les remercier ñu sant leen bu baax a baax ci loolu également mënuma ñàkk beral cant ki wax professeur Mor Faye nga xam ne donc dès le début ci tàmbali bi ñoom moom la woon di sant également recteur Lamine Gueye di sant également Serigne Ahma ndax Serigne Ahma moom maam ni mu amee conviction ci projet bi dafa yéeme c'est-à-dire que à chaque fois loo xam ne xanaa lu yeggul ci moom waaye sëriñ bi moom lépp loo xam ne jàpp wax nañ ko ne dafa am solo ci liggéey bi dëgg-dëgg amu ci benn du ci hésité waaw loolu ci tàmbali bi nga xam ne booba dara amagul tàmbalement yeeg yi nga xam ne moom la jumtukaay yi dara taxawagul ndeysaan sëriñ bi loo ko wax rek moom du ci amu ci hésitation ba même bi matériel yi ñëwee tamit loo jàpp ne manqué na ndeysaan nga daw bureau boo waxtaan ak moom waaw nga gis maam ba ci blouse yi nga xam ne moom la étudiant yi njëkk a sol pour dem stage moo déplacé wu ndeysaan ñëw séddale leen ko muy lu rëy waaw engagement boobu nag dëgg-dëgg kon war nañ ko cee sant bu baax a baax waaw ينفعني وبالتفاء وبالكن مسالك الخلاص. waaw jërëjëf sëñ Moustapha kon ni ñuy tàggatoo xanaa kàddu yi sant la kàddu yi sant ak ñaan yàlla su borom nangul ñu liggéey bi waaye di ñaanal sëriñ bi ndax lii yëpp moom la te yërëm doomu aadama yi bëgg ñu defaru moom moo tax mu sàkk barab bi kon ñu ngi koy sant di koy ñaanal suñu borom may ko wér gu yaram may ko fan wu gudd ñu ñaan yàlla mu yàgg fi lool lu mu fi gën a yàgg rek ñu xeeb ko ndax yàggam fi moom njëriñ ñëpp la waaw loolu daal la ñuy tëjee di sant kàddu yi sant rek la ñuy tëjee jërëjëf. summa alayhi salliyan xayra salaat taquduni ila mulaqaatil hudaat warnurini bi hubbi kulli muslimin wa najjini min sarri kulli mujrimin waarini bi taatin wal takfini anil maasi wa jamiil fitani ولتخرج الأيار من فؤادي ولتدخل الأنوار في هادي وكن معيني على ما يسلم ولتكفني جملة ما يحبخ ولترني دقائق الأسرار من علمك النافع والأنوار وهب لي اليقين والعرفان والسوق والغفران والرضوان والاستقامة على العبادة والكسف والعيان والسعادة وعلي الأمة غير مرسلين وفرجا عنهم جميعا يا علي
واليا أمة خير مرسلين وفرجا عنهم جميعا يا علي ورم وبارك ثم عافي كلهم ونجيهم والتف بهم واغفر لهم واجعلني يا ربي من أعظم العباد عندك أحسن ونسيبا في تمام